2 3 Halo. Oui, halo. Aja. Yang ci bir. Am nga fi question nak. Ma ngi deglu wa motax ma dugg dama febar ni sax waye munu mo na ñak baña waaji doon laccé loi bi ñu ne dañ ko bëgg modifier ñom ñu rejeté ko lu tax mo ñu ko modifier wa loi bo gis ci aduna rek man lañ ko modifier loi dañ koy tëgg ko tëggat ci sa su ko jamono laagi kon amul benn loi ci aduna bu tara ñu tëgg loi soppi ko askam ñom ñoy tegg loi ñom ñoy dundu ci aduna jamono bu nekk ak loi bi limu laaj ñom ñokoy mëna tegg kon liñu ne ñom duñu ko mëna soppi ndax loi bi mi ngi fi won depuis 1966 biñuy wax ci loi affaire ngor digeen waxu ñu ngor digeen ak contre nature lañu wax mo manam sey ak ñaari mbir yo xamne bokku ñu ak contre nature lolu kenn xamul lu doon d'ailleurs loi bi leral lolu dañu waxon en 1966 ta bobu acte contre nature bi ñu ko jëlé won ci loi française france ñom ñoko teggoon ci seen loi ñu jëlé ko fi indi ko ci suñu loi muy loi bi nga xamne moy loi 1966 acte contre nature france ñoon france li nga xamne ko lañu jëlé won acte contre nature ñun sénégal france xamé nañ seen lolu bi yag xamé nañ ko loi dañ koy adapter dañ koy changer diko doxal diko mengale ak jamono sa su ne lolu mo taxone bala bu yagul nga xamne viol muy stif digeen nekul won crime viol nekul won crime biñ ko voté matugul 4-5 mois yeen ngoy faté bu yagul kep lañu jël viol le kep ku sifati nit dañuy japp ne stif bi crime la dañ lay daan yu metti ñu yobbu ko ci assemblée bi voté ko parce que lolu arrangé na len niñu soppé loi bi ci walu viol sakku digeen ñu né légui nekatul délit wayé crime la ndax crime mo gëna fort délit ñu soppi ko jëlé ko ci délit yobbu ko ci crime nonu lañu joggé tay na dañu bëgg criminaliser li nga xamné moy ngor digeen ñew mi la duñu ko laal ndax loi bi waxon na ci depuis 1966 té loi bi waxul ci ngor digeen loi bi acte contre nature la wax waxul ci ngor digeen ndax 1966 ngor digeen siwul comme ni mu siwé tay niñ joggé tay ni am sen agenda am sen jëmtuway am sen programme diko duggal ci aduna bi yépp dogu mu siw bobu 1966 ton amul li amul won kon loi bi nga xamné mom lañu bëgg indi yéxal ko soppi gisim ci walu ngor digeen léral ko ci bi code pénal bi bamu lér dañu xamné li moy ngor digeen kuko def li moy sa daan muy daan yu metti wa and sam jikko yi dagal ko and ak ay professeur d'université ay professeur de droit pénal ay professeur de droit constitutionnel ay juriste ak ay magistrat yi gëna xarañ ci réew mi ñom ñoo liggéey ci loi bi and ci ak ñom conseiller leen wax leen ni ko wara bindé ni ko wara défaré ba nga xamné buñ ko djébalé assemblée bi lay du ci am té loolu mo am biñ ko dugalé ci bir assemblée bi ñam xol nañ ko xol ko wul matiko amuñu lenn luñ ci mëna wax dudul duñ ko bayyi mu jall lutax ñu ne loi bi ñu ko teggé dafa leer leeray bo xamné da deng nga maam jëlul daal ñu di ci sori ndax dafa leer leer bu ëpp benen lay bi ñu ne ñoom duñu nangu kenn ku leen di tek pression ku nekk ci biti ngeen ñuy voté loo xam ne deng maam ci biti la jóge kon da ngay gis ne lay ñu tek du lay dëgër dañ ko sànni ndax wéguñu sénégalais yi faalewuñu sénégalais yi faalewuñu kenn ku nekk ci réew mi ñoom ñoo toog ci bopp réew mi di kuus muy dox muy Macky Sall Moustapha Niass ak ñi mu àndal loolu nag ñoom bu ñu ko sàññee def ci réew bi day fekk ne ah si ñun la rek ci man mii di wax ak yéen ak yow mii laaj bi ak yéen ñi nekk ci laaj bi yëpp di bës ay bouton ñun rek la de maa ngi teewlu nag di déglu ñu bari ñu naan Moustapha lii Moustapha lee Moustapha Mbacke bàyyi leen ko yéen bàyyi Moustapha te yéen jóg jéem a dëggal seen bopp Moustapha Mbacke dékku leen dara ma nga ci programme di toog muy dox te Serigne Touba la yore ma ngi koy aar bu baax a baax a baax dara du fa dugg ñag na ko bu baax ay intérêt ma ngi dox ci kër Serigne Touba ak ñi mu njaboote Moustapha njaboote wu Sénégal Touba la njaboote ak Mauritie li muy def neex na Mauritie li muy wax neex na Mauritie waxul ci góor jigéen bi jógu ci génn ci wax ci Mauritie ànd ak moom kenn ngaan ñu ko ci ñoom ñëpp ñi ngi ànd ak moom bu naawee ñu naaw bu toogee ñu toog lu mu def neex na leen kenn du ko ci ngaan ñu lu mu def ñu ne SK kenn du ko ci yedd Moustapha nag joxuñu ko Sénégal moomul Sénégal
ñun ñoo toll suñu bok tok fi nak nan muntaha muntaha mu melna muntaha moy president wala muntaha mom la yalla yone ci ñu lolu suñu ñak fayda ñun ñi ñoo wirul doomi lapp tay yeen luñu le doomu lapp tay tok nan muntaha bu muntaha genné bu waxé ñu ki muntaha genné xaar bu genn wax du genn ay nit da genn bul ay nit bu genn don ay nit lu genn xaaré muntaha mbacké muntaha lu genn xéxal mom lan genn xéxal muntaha da genn ko fa ala tak seeni bop ne ay doomu lapato jox ko ko mu jël bom bi tok japp njam la gennan na genn ndax muy genn ngeen jël sen bop jox ko ñu ñu leen ak ngol jigen ngeen ne mom ngeen xaar mu jitu ngeen top ci ginaam ak cioggalu bay ngeen ak cioggalu xaar ay cioggalu bay ngeen ak cioggalu xaar ak doomu lapato motax ngeen tok ne xanaan bu muntaha joge bu mbay ci mansu joge ñoo ñu dañu jox lutax ñu jox ñoo yey bu len nexé nañu tok fañu tok ndax ay fi doomi lapoto ñoo tak seeni bop bi bu na ay xara jébal len ko ñu téy ci seen baati len woma ci enquête nañu enquête tok japp seen jàng wax ñu dëgg na goor jigen gi law ci réew mi parce que yeen xéxu len goor jigen metti wu len bu len metti won da ngeen tal lenen mu du nek nan muntaha e do wax na fek Sénégal gëpp genn waye muntaha mi ngeen di xass ak mbay ci mansu sax ñoo lañu gëna nek julit ñoo len tali ndax ñoom lañu nek sax ñanga ci tok japp seen jàng mu di pour mu dox yeen ñi nan ay julit genn ko na fi wedd yalla jël seen bop jox ko muntaha ki mbay ci mansu nan di woné no goor jigen da ñu metti metti wulén bu len metti won du ñam xaar muntaha kon heure bi Sénégal yépp yépp ngi ci mbéddi waye nan muntaha lay xaar bu wota su wote ma gi ma dogu genn yow doomu lapato nga doomu lapato nga bay len muntaha te ngeen deggal seen bok lu ci yoonu muntaha muntaha ap fi doon yéla yor ben carte d'identité nga carte d'identité mu dëkk ci réew mi nga dëkk ci réew mu am xalaat nga am sa xalaat mbay di maatu non du ngeen xaar li ngeen bëgg dafa yomb parce que ay doomu lapato ngeen motax Macky Sall yam leen motax goor digeen gi bari ci réew parce que du ngeen ay nit lañ ko wax ngeen nak tok fi ngeen tok gën seeni bop tak ko ak bumba ne kodd ne xar mi ñu waji reen di ngeen dem na muntaha am mbay di mansour am daouda macay yo am ngeen jël ci xéxet bop yépp jox ko ay nit ñu tok dem jaay ko Macky Sall ngeen tok di bëtt seeni bëtt di wone wone ay julit ngeen du ngeen ay julit gëmu leen dara bu ngeen gëmu dara yeen ngi ci mbéddi mu kon tay Sénégal gi fess na del ñu def marché général Sénégal gëpp gën ana julit ñi yeen ñu nan ay julit ngeen ana ngeen yeen ay julit ngeen ana catholique yi ndax ngoo jigen gi ben waxuma la julit ak ngoo jigen gi dañ koy xex ci walu diina mais du luy xex ci diina do afa diina de ngoo jigen bi don te diina yepp ko dakk mais kenn du ko xex ci diina man xexuma ko ci diina dama ko xex ci humanité la ko xex du yepp nit ngoo jigen du afa diina diina yepp ko xex parce que du yepp nit adam nangul ko diina nangul ko kessaan nangul ko amul lu ko nangul ci aduna humanité moko nangul nit ku gëmul dara gëmul yalla gëmul yawnt bi nangul goor jigen ndax goor jigen da fay dakal ak njub goor jigen de delo aw xet ginnaw goor jigen bu amé day tax kenn du jup dom day tax aduna bi day gaawu jeex nit ñi duñu am dom dom yi buñu amul duñu mëna donante gi aduna bi dafay gaawu jige goor jigen du affaire sax tarexa affaire diina affaire nit la mais comme du ngeen ay nit yeen motax Macky Sall ak muntaha ak mbay di mansour and leen def ñu lay def ñe nek ci laati bu jigi tali kenn ku nek ñew di wax ratatatat nan muntaha mbay ci mansour wax jogi dañ ko wara bayyi legi dañu wara soppi leneen di wax leneen jël seeni doole yow man ñun ñepp ñu jël suñu doole ñun ñoy askan wi au lieu ko ñu jël suñu doole gëm yalla gëm suñu bop juk taxaw xex ak Macky Sall ñu jël suñu doole yépp jox ko muntaha jox ko mbay ci mansour jox ko ñaari kenn yi cedel lako ñu nan ci lifa diina lañ te duñu ki difa diina duñu ki defa aado duñu dara ngeen jël seen bop yépp jox leen ko ñu tok ci seen kaw loot yi di pousse muy dox di napage seen yépp ngeen taxaw nan da ngeen xex goor digeen lu ngeen koy xexé muntaha lañu xaaré ki mbay ci mako da ngeen dé and ak ñoom tabbi safara fenn ngeen dem parce que du ngeen ay jullu ma ngi dégg na def na communiquer sank yene nañ ma communiquer ñu ne muntaha def na communiquer muntaha def na communiquer dé raudrayahin ñoo def communiquer lien na communiquer bi wax ci wax yo xamne ku ko xol xamne muntaha ak Macky Sall and yo yeen ñu wax dara wa yone mako muntaha lu ko neex la def ma def lu ko neex raw dura yaax ñew bind ba seen xol sedd nu ba lettre ba jeex ñu signé ko raw dura yaax ci kaw xawma lan de la part de muntaha du muntaha sax mo wax raw dura yaax ñew bind parce que xam nañ ni ñaan yi wax ju bari ci Touba gi Ahmed Khalifa Diassaki ngoy jigen ngey créé biñ ko rejeté ñuy bëgg ak avoir une bonne conscience bëgg layal seen bop raw dura yaax bind ben lettre rappelé ci yalla wax ci ngor jigen ci dengamam tekku yim len tekku dadi indi dadi koy jexale ci souf khassida serigne touba
dadi ne waw ñi ngi condamné formule nak nan ak di ñaax yépp ko xamné da ngay xex ko jigen wax yo xamné mom la ñepp wax da ngay xamné ñi ak Macky Sall and ba ñu paré signé Rawdu Rayahin ci ndigalu Muntaha Mbacké may len Muntaha Mbacké waxul Rawdu Rayahin wax ndax ñu bindé lettre bi soko xolé xamné Muntaha waxul ndax Muntaha buy wax je lay wax je wala la communauté mouride wala le khalif général lolu moy waxi Muntaha way wax ji yepp nu le nu la cena Rawdu Rayahin ngeen li rek yi bi nu ba ci sun nga ci ko Muntaha xam nga ñom dañuy nax nit ñi dox ci xel nit ñi mafia lañ yoré diko doxal ñom ñepp tiyawu nak Touba ak Macky Sall waye ndok bañ yoré sen mafia bi muy dox ndax yeen ñi leen jox mafia bi du ngeen ay nit yeenay doomu lapp tay yeenay jaane ak esclave di liggéey di leen jox ñu leen di teuf ngeen yaakaat ñom aduna ak Allah xé dañu teunk leen ba ngeen melna ay mbott duugal leen ci mudul mbott bay leen fa ngeen naan nañu genn wax na ngeen wax seen ñak julité gu wër motax li lu nekk da leen dal rew mi yépp goor jigen lay nekk soob yalla da ngeen and ak goor jigen di dund parce que du ngeen ay nit naan na Muntaha genn Muntaha fu mi genn dafa tok neegam yeen ñepp ngeen tak seen bop ay boom ba ngeen na kodd ñu tan leen ta kaw auto ya mbare ko mi xar ngeen ag dem Touba ci yawon jël boom ba jox Muntaha fekk ko ci neegam ngeen jox ko seen boom mu tak leen ci geet gi ni nan Muntaha lañuy xaré ci mbay ci lañuy xaré ci goor ga ca yof lañuy xaré ci ñaari kenno yi ngeen xaar ñoo ñu ñaari kenno yi fañu nekk lañ dufa naw ñoo ñanga tok fañu tok muy dox ngeen liggéey di leen jox ngeen jur seen doomi yu leen nappaaje de nga mam dar parce que ay doomu lapp te ngeen ay esclave ngeen ay jam ngeen duggal ay nit duggal sax ay musulman duggal sax ay julit yeen ay julit ngeen ay julit rew mi julit amul Mauritanie gi ñu taxalon ku fa nekk goor jigeen na gandi gi ya jamm nek kenn fa nek goor jigen xam bam fa joge kenn ñëneewu ko goor jigen senegal do nga la malik fepp kenn dafa ñëwé taxaw di wax mali mauritani gambie gi kenn dafa ñëwé taxaw di wax goor jigen senegal do nga li ñu doxé goor jigen parce que senegal gep yeen ñi wax yeen ay goor jigen gën kenn du julit ma ngi lay delu kaddu way ayoy yow dal ma nga soxla bañ ba nga bañé ba ngeen bañé ñu yuxu Macky Sall bir Touba yonni ngeen doomu gerte bi de mu genn ne fi dekk bi ken bëgg fi politique waji nak bu ñëwé nañ ko taral comme niñu taxara gañ li señtiw ak señtiw soxla won donc fi liste unique fi am ah gennat na jameet na ma ngay wax ci turu khalife te ñene moy señ Touba de gennat dem ba fu ko neex taxaw fa ne waaw de nga mam politique yi bu leen top leen sama mam ji de ci diiw dal dagan na waye ko top diiw politique yeb ben lañ lolu mo len intéressé lolu genn nañ wax waye gor jigen may ñass du ci wax Muntaha du ci wax Mbay Si Mansour bu ci wax day layam lami au lieu mu lal kak Charlie Hebdo du ko lal day yiri jël affaire bi roubé waye mom sa tane na wax na ci kaw mom dañ ko nan jazakumullahi khairan Mbay Si jazakumullahi khairan yow mom wax nga tuti waye may ak Omar du ngeen wax de wax le dara mënu leena layal dara du len layal kenn du len layal fi lañ ñaan di baye ngeen genn waxal seen bop parce que yara fi neewon bu len kenn yuuxu politique bi bu len ko len mais da ngay xol yi